أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen balu leen xaq di leen ndokkale ci jaamu yàlla gi di ñaan yàlla yal na nu yàlla bokk nangul alhamdulillah ñu fas yéene dal téere bu ñu wax Ibnu Ashir ci bisu tey bi tombek juróom-ñeenti fan ci weeru mai 9 mai 2022 wala tolloog juróom-ñaari fan wala xëy na juróom-ñetti fan ci weeru shawwal mu tàmbali ci bismillahi arrahmani irrahim nañ ko daan firee rek bismillahi maa ngi tàmbalee samay wax ak samay jëf ci tur yàlla boobu di allah arrahman moom mi nga xam ni mooy ki fees dell ci yërmande arrahim mooy ki nga xam ni mooy ki sax dàkk ci yërmande arrahman waxoon nañ ko moom ñu ngi ko tëgg ci faalaan muy junj yu yaatu yi fii moom yàlla subhanahu wa taala xéewal gi dafay yaatu ba làmb yéeféer yeeg ñëpp rek waaye bu fekkee rahim nag boobu mooy gën a sax waaye nag mooy gën a xat boobu moom jullit ñi rek lay ishaara ni ñoom ñoo am droit wala ñoom ñooy ñi yelloo yërmandeem bu keroogee yàlla nañ ci yàlla boole mu ne wasalla yàlla na sax dàkk di julli ala saydina ci sunu sang ba as sayid man yultajaw ilayhi inda shadaid sayid mooy koo xam ne dañuy làqatu ci moom bis bu tartar yi amee te tartar yëpp tartar yowmal qiyaam moo ci gën a yéeme aywa ala sayidina ci sunu sang muhammad tur la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko ilham abdul muttalib maam ja ni ko na ko tuddee waaye waxoon na ko nday ja itam iza wadaatihi sammihi muhammadin amriktumi ay kitmanin fataxtanimi waxoon na ko ni ko bu kii nga ëmb bis bu juddoo na nga ko tuddee muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ay mbiram na nga ko nëbb bul feeñal ay mbiram ndax képp koo xam ne rek say mbir jolli na nit ñi danañ la cartu danañ la làmmiñu ba boo moytul fa nga bëgg yegg doo fa yegg moo tax mu waxoon ko ni ko na nga ko nëbb gannaaw bu ngeen ko tuddee muhammad moo tax bi mu ko tuddee ñëpp dañu yuuxu ni ko yaa abdul muttalib lima sammaytuhu muhammadan walam yakun fi abaihi man ismuhu kadalik lu tax nga tuddee ko muhammad te fekk na ci maamam yi amul ku ci mës a tudd muhammad mooy leen waa dama bëgg ñu sant ko ci asamaan ndax ahmad ak mahmud ak yëpp yi ngay dégg ñoom ñëpp ak muhammad ñoo bokk benn racine bi jóge ci hamida mooy sant na moo tax muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a sant yàlla ci jaam yi loolu la ko yàlla wërsëgale aywa waaye itam mooy ki nga xamante ni itam santuk yàlla gi du mën a sotti mukk lu dul day jaare ci moom muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñu wax sax ni dëgg manam yashkuri naas lam yashkurillah moom rek lay junj ku dul sant nit ku mënul gërëm nit mënoo sant yàlla ñuy dëgg xaqiiqay wax jooju ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na dellu bu fekkee yàlla mayu la nga mën a gërëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënoo sant yàlla ndax li nga am Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da ko yàlla tegoon ci loxoom mu jox la ko aywa moo tax mu ne ala sayyidina ci sunu sang muhammad wa alihi ak ñoñam mooy ñi nga xam ne macha allahu ñooy famiyam banu hashim aywa am nañu ko yéegee ci banu muttalib dégg nga mooy ñoñ yi wa sahbihi fii nag indiwul wa sahbi wa alihi wa sallam rek la wax mu ne yaqulu dana waxi wala yaqulu wax na ba noppi ndax mudaari la yaqulu bu fekkee dafa bind téere bi ba noppi dooga bind yaqulu mooy wax na ba noppi bu fekkee balaa muy bind téere bi da bind yaqulu mooy dana waxi abdul wahid moom abdul wahid la tudd abdul wahid mooy jaamu kenn ki waaye tur kenn du ko firi àllam lay doon boobaa tur kenn du ko firi dañ koy bàyyi noonu mi ngi mel ne ku ñu tuddee abdurrahman abdurrahim dañ naan abdurrahim rek duñ ko firi moo tax mu ne abdul wahid ki nga xam ne mooy abdul wahid ibnu ashir am na ñu ne ashir maamu madaaram la du maamam direct waaye du maam bi nga xam ne rek moo jur baayam nii déedéet waaye maamu madaaram la ibnu ashir aywa am na ñu ne déedéet dafa nekkoon fukkeelu doom ci baayam moo tax mu tuddee boppam ibnu ashir am na ñu wax loolu waaye daal ibnu ashir daal téere bu lu siiw la ci moom téere bi sax ñu bari ibnu ashir la ñuy wax téere bi nag am na itam tur bu gën a siiw bu ñuy wax murshidul mu'in téere boo xam ne daf lay gindi daf lay wan yoon wax waaye di la dimbali itam aywa di la jubal al murshid loolu itam téere bu siiw la baat bu siiw la bu ñu ko koy tuddee
léegi nag wax na moom Abdul Wahid ibnu Ashir mubtadi an mbir moom muy aji tàmbalee bismil ilahi ci turu yàlla alqaadir bi di aji kàttan moom mi ngi tàmbalee ci turu yàlla ndax lépp lu ñuy tàmbali yéen bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na bépp mbir mu ñu tàmbalee wuñ ko ci bismillah nee na loolu du am barke loolu dafay yàqu. aywa te nag li gën a am solo mooy di jàngale xam-xam waxoon nañ ko di jàngale xam-xam amul lu ko gën a féete kaw ndax li fekk yaa ngi jàngale xam-xam rek yaa ngi di nit ñi ci réer te nit ñi benn yoon dong lenn rek lañ ñaanoon yàlla subhanahu wa taala ci fatiha mooy ihdina siratal mustaqim gindi ñu teg ñu ci yoon wu xoccooral wi te yoon wu xoccooral wi lii niit yoon wi ba tax nga xam fi ngay teg sa tànk mooy nga am xam-xam kon nag amul lu gën jàngale xam-xam moo tax mu ne bismil ilahi tàmbalee ci turu yàlla alqaadir yàlla mi nga xam ne mooy aji kattan yàlla tëlewul dara innahu ala kulli shay'in qadir alhamdu mboolem xaaju cant yi yan ñeenti xaaju cant yi yàlla sant gi mu sant boppam laysa kamithlihi shay'un huwa samiul basir yàlla moom kese bindul moom kese mu nekk mu sant boppam ndax yàlla gis na taaram gis melokaaram te moo ko sañ nag mu bàkku mooy sant gi yàlla njëkk sant boppam am na ay mbir yu bare nag yu mën a dérivé ci wax jooju léegi nag ginnaaw gi yàlla subhanahu wa taala bi mu bindee jaam bi yëg ni yàllaa ko bind mu sant ko yàlla jaam sant yàlla mooy ñaareelu sant beneen bi yàlla yëg ni jaam bi kat ba mu demee ba loru wala bu demee ba yëg ni am na ku ko bind moom it mu sant dégg nga yàlla delloo ko sant ga daal ni ni'mal abdu innahu awwaab aywa mooy ñetteelu sant beneen ba ca topp nag kooku majaazan maanaam shukru la diggante jaam yi nga defal ma dara ma ne la jazakumullah anna xayra yàlla na la yàlla fay yiw loolu yàlla moo ko def ndax wallahu xalaqakum wa ma taamaluun yàlla moo leen bind li ngeen di jëf bu yàlla bindul woon jaam bi yenkeewal ko loolu jëf jooju du mas a am kon nag cant googu itam ci yàlla lay dellu mooy ñeenti xaaju cant yi ngeen di dégg mag ñi daan ko firi mboolem xaaju cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel buur yàlla aywa allah alamun ala zati wajibil wujubi al mustahiq li jamii al mahamil al mutanazzi an jamii naqais allahu allam la boo xam ne mooy tekki turu yàlla bi nga xam ne yàlla mi nga xam ne dafa yelloo bépp melokaan bu mat waaye dañ koy dàqal bépp melokaanu wàññeeku moom yàlla subhanahu wa taala yàlla amul benn melokaanu wàññeeku moo tax kuy wax naan ay yàlla am na kilifa yaa ngi def erreur bu rëy yàlla mënul am kilifa yàlla mënul sax am nawle walam yakun lahu kufuwan waaw bu law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata bu fekkoon dafa am ñaari yàlla kon àdduna tukki dégg nga àdduna yi tukki ndax yàlla bii day bëgg li yàlla bëgg li yàlla daal faw boo ko bëggee jox ay cëram jàppal ni daal ku nuróowul ak dara la te téere bi li koy tax am solo mooy ci muqaddimaam dara fi jàngale tawxid boo xam ne néew na téere bu ko jàngale ndax yàlla itam pour nga mën a xam ko yàlla subhanahu wa taala faw nga xam yàlla mooy kan ci yow te téere bii da la koy jàngal moo tax mu ne alhamdulillahi aji sax la ñeel buur yàlla alladi yàlla ma nga xam ne allamana moo ñu xamal min al ulumi ci xam-xam maa xam-xam yoo xam ne kallafanaa togg nañu jëf bii ci moom ñi ngi sant yàlla mi nga xam ne xam-xam lim nu gàlloon ñu war koo def yàlla may nañu xam-xam buñ ko xamee ndax bu neexoon yàlla mu nu def leen te duñu wax fan ngeen di jaar ba def mais yàlla moo nu xéewal gannaaw bu mu santee ni ñu def leen ba noppi moon ñu xam-xam buy tax ñu xam fi ñuy jaar pour mën koo defal salla yàlla na sax dàkk di julli wasallama te doon di mucc ala muhammadin ci muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak saxaabaam ñen ñooy saxaabaam li borom xam-xam yi dëppoo mooy ñi nga xam ne dund nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gëm ko te dee ci ngëm loolu daal mooy li ci gën a wér ndax ñi nga xam ne doonte dund nañoo ak moom waaye dañoo weddi gannaaw ñuy faatu kenn du leen tuddee saxaaba beneen bi itam mooy ndax gis nañ ko jàkkaarloo nañoo ak moom ndax gis gi moom bu fekkee loolu la ku mel ne Abdullahi ibnu Maktum moom silmaxa la woon gisu ko ci bët kon waxuñu gis boobu gis bi mooy nga nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te kenn werantewul ne Abdullahi ibnu Maktum ba abasa di tudd kooku saxaaba la kon gis gi du ay gisi gët moo tax ñu wuute ci Najaashi mi nga xam ne sore woon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca Éthiopie waaye terewul mu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee ko ci Madina ñun ndax kooku saxaaba la ñu ne déedéet kooku du saxaaba ndax kooku li muy gëm-gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundul ak yonent bi aywa kon wuute gi daal mooy li gën a wér daal mooy mu saxaaba mooy koo xam ne gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na ko te dee na ci ngëm ak saxaaba waaye nag saxaaba nag la sama sëriñ daan wax rek bu ñu waxee mu ni daal saxaaba
boo waxee ne Ali du saxaaba dañ naan kii moo mën a fen rek boo nee Ousmane du saxaaba ñu ne kii moo mën a fen boo nee Ali du saxaaba ñu ne kii moo mën a fen waaye boo nee Aboubacar du saxaaba ñu ne la génn nga ci lislaam ñu ne lu tax mu ne id yaqulu li saaxibihi laa tahzan inna allaha maana ba yàlla di wax naan ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax àndaaleem ba saxaabaam ba naan ko bul ragal ndax yàlla mi ngi ànd ak ñun ñaar inna allaha maana aywa kon nag wa sahbihi wal muqtadi ak képp koo xam ne dafa roy loola dafa roy sunna sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam képp ku ci topp di ko roy rek nee na maa ngi lay dugal ci biir ñaan gi wa baad gannaaw loolu nag fal awnu ndimbal minallahi mi ngi bàyyi koo ci yàlla almajid yàlla mi di aji tedd ci lan fi nazmi abiyatin ci nose ay bayit mooy ay vers yi mooy nekk ay poème ndax moom ay way la ko def bokkul ak yeneen téere yi ñu romb yëpp téere yi moom ay way la moo tax dañ ko daan mokkal ñun ñëpp dañ ko mokkaloon bañ koy jàng fi nazmi abiyatin ci nose ay bayit li lu muy ñeel koj ndey loolu nag nañ ko firee ku jàngul rek ndax lu muy baat bu xóot la waaw baat bu xóot la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan aywa li lu muy ñeel koj ndey boo ku jàngul boo xamante ni tufit day jëriñ fii aqdil ash'ari ci paspasul ash'ari mooy Abu Hasan al Ash'ari moom mi nga xam ne pas-pasam boobu nag sax ci la sunu kilifa yi nekk fii ci réew mi yëpp nekk ci la Cheikh Ahmad Bamba nekk ci la Cheikh Sidi Hadj Malick nekk ci la Cheikh Ibrahim Niass mbooleem ñi nga xam ne rek ñi ngi fii ci réew mi ci boroom xam-xam ci pas-pas boobu lañ jëlee seen tawxiid donte yenn saa yi nga dégg ko xamul dara kuy jéem a critiquer pas-pas boobu waaye pas-pas boobu lu ko gën a wér amul ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne sama xeet danañ xaajaloo ba doon juróom-ñaar fukki kuréel ak ñett ñëpp dañuy dem safara ba mu des benn ñu ni ko benn boobu mooy ñen mu ne mooy ahlu sunna wal jamaa bi mu waxee loolu ñu laajaat ko ni ko ñooñu mooy ñan mu ni ma ana alayhi wa ashaabi gis ngeen man li ma nekk ak sama saxaaba yi lu nu nekk rek ku ci nekk yaa nekk ca kuréel booba léegi nag kuréel booba dafa xaaj ñaar dégg nga li ñuy wax naan al ashariya ak li ñuy wax al maturidiya aywa waaye boo gisee ashariya am doole natt ya ndax moom dafa tàmbaliwul woon fii moom avant muy tàmbali dafa bokkoon ci mu'tazila yi mu dem ba yàgg mu laaj sëriñam ndax ñoom dañ daan wax ne yàlla daf ko war mu def li gën a baax te yàlla dara waru ko yàlla li ko war mooy ci jëmmam yàlla am yooyu dana ko wax moom waaye pour ci ay jëfam yàlla lu ko neex lay def fa'aalu lima yurid yàlla def li gën a baax waru ko aywa léegi nag ci la dem ba daanelee sëriñam ci laaj bu mu ko laaj bu doy waar la mooy kii dafa juddu baax ba dem aljana kii juddu macha allahu melul na mu war a mel yàlla rey ko ñu laaj yàlla lu tax nga rey ko yàlla ni leen kii bu ma ko bàyyi woon day dem sawara dégg nga léegi mu ni ki nga xam ne yàlla daf ko bàyyi moom mu continuer ba dem safara boo waxee yàlla ni ko lu tax rayoo ma comme ni nga rayee xale bee nga bañ mu dem safara lan la yàlla ji tontu ñoom mënuñu tontu wax ci mun leen ko yéen nekku leen ci dara gis ngeen wax ji ni mu leeree maanaam xam nga tey jii bu yàlla xamee ni diw bi dafa war dem safara yàlla rey ko dégg nga comme la xewoon ci Xadir ba mu xamee ni doom ja dafa war a yéeféerloo baay ba ak ndey ja mu wax Xadir ni ko rey ko mu rey ko léegi bu ñu demee safara ba pare ni yàlla ni ko lu tax nga bàyyi ma ba ma judd fi ba màgg ba def fi ay musib ba dem safara lu yàlla ji tontu léegi nag moom ci la leen jàppee xam ni kon ñoom li ñu nekk du dara mu génn ci aywa kon nag moom moo tax mu doon ponkal moom bind na ci macha allah loo xam ne ku ci jàpp doo wadd mukk ndax moom tawxiidam amul tawxiid bu ko gën a wér tawxiid nag mooy ni ngay wéetalee yàlla boobu sax mooy bi ëpp doole moom boo ko xasee ba tarxiis rek tarxiis nga ci lépp sa jaam yàlla dootul baax sa tasawuf dootul baax sa dara dootul baax aywa wa fiqhi malikin téere bi ci lan lay wéeru mooy fiqhu malik ibnu anas dégg nga malik ibnu anas dégg nga ibnu malik ibnu abi amir aywa moom sëtu saxaaba la moom malik aywa anas mooy baay ba beneen malik moo ko jur beneen malik boobu ibnu amir abi amir moo ko jur abi amir ànd naag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xare yëpp ba mu des xare badar rek la àndul ak moom maamu malik aywa beneen malik bi ci digg bi malik booba bokk nañ ci ñeent ñi nga xam ne ñoo denc Seydina Ousmane aywa moom Malik nag ku ñu wax Naafi am mooy sëriñam
Naafi ku ñu wax ibnu Umar mooy sëriñam ak Umar ibnul Xattaab kon gis nga moom soriwul saxaaba yi waaye nag moom gisul saxaaba yi bokkul ak Abu Hanifa bi nga xamante ni moom dund na ak saxaaba yi aywa Malik nag dafa doonoon ponkal moo xam ne xadis sax wàcc na ci moom doonte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisu ko waxoon na dana am benn borom xam-xam bu mag buy nekk Madina boo xam ne ñi dañ takk seeni fas ak macha allah di ñëw di ko seet si Malik moom rek mérité na tam ñu waxtaan ci moom ak li tax mag ñi jàpp ci moom itam parce que moom booy dee na la gaynde rey moom da ci bokk la kenn nag ndax Malik ku mu jàngalul ci ñoom sax jàngal na sa sëriñ Abu Hanifa gis ngeen lim koy mag jàngal na sëriñam ñi ci des nag moom dañoo jaar ci loxoom sax far wa fiqihi Malik ak fiqu Malik téere bi ci fiqu Malik lay wéy wa fi tariqati Junayd ak ci tariqa Junayd bu fekkee wàllu tasawuf ndax ñett yooyu rek moo am diine ñett la al imaanu wal islaam wal ihsaanu léegi nag bu fekkee imaan mooy wàllu tawxid moom la jëlee ci pas-pasul ashari bu fekkee wàllu fiq mooy islam moom mi ngi ko jëlee ci Malik bu fekkee ci wàllu tasawuf nag mooy ihsaan moom mi ngi ko jëlee ci al-Junaydi moom itam ponkal la moo xam ne macha allah mboolem ñi daan def wàllu tasawuf ñu ci bari am na ñoo xam ne dem nañ ba mujj gi ñu commencé di wax yu kenn xamul ñii di naan sàngara ñii di bàyyi julli ba pare bëgg koo boole ci tasawuf mais Junaydi mësul bokk ci fu dof yooyu moo tax sunu kilifa yi bi ñëwee itam ñu jàpp Junaydi ci wàllu tasawuf wa fi tariqati Junaydi ak ci tariqa Junaydi as-salik Junaydi ba nga xam ne mooy aji soobu bu ko defee mbokk yi loolooy tàmbali téere bi incha allah di ñaan yàlla dimbali ñu bañ ci juum ndax waxin wu gaaw lay doon kon nag di ñaan yàlla may ñu comme day jàlli fu ne yàlla may ñu bañ ci juum waaye njuumte guñ ci amit macha allah yàlla nañu yàlla wërsëgal ay nopp yu koy jubbanti di ñaan yàlla nañu yàlla déggloo fiq yàlla may nu xam-xam bi te may nu jëfee ko te buñ ko jëfee yàlla nangul ñu ko asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu